zikkar bi mooy zikkaru weeru Shaabaan wi ñu nekk te mooy laa ilaha illa allahu wala naabudu illa iyyah muxlisina lahu diin walaw kariha al kaafiruun. boo demee ci téere bi nga xam ne sëñ bi da ca dajale ñaani cosaan yi ci téere yi cosaan ya mu tudd ñaani at mi tàmbalee tam xarit yam ci tabaski. zikar bi ñëw na ci téere boobu moom ngeen di gis na mu ci ñëwee nag daa wax rek ne gannaaw jullik farata gune ci weeru baraxlu waxal zikar bi. moom nag bari na lool ci yeneeni téere yoo xam ne ñëw na ca kitaabul iqbal ak yeneeni téere yeneen indi nañ ci zikar bii. nañ koy indee dañuy wax ne xadis la ne ku baax ka da caa wax ne koo xam ne fexe na ba weeru Shaabaan wii mu def ci zikar bi junni yoon, waxut bis bu ne waaye day fexe ba ci weer wi daal mu def ko ci junni yoon, matal ko ci junni yoon, yàlla dana ko bindal jaamu yàlla junni at. noonu la ko indee kataballahu lahu ibadatu alfa sana wa muxya anhu dambu alfi sana. yàlla faral ko bàkkaari junni at. wa yaxruju min qabrihi yawma alqiyama wa wajhuhu yatala'la misla alqamar laylatal badr. boo léegi buy génn ci bàmmeelam di dekki xar kanamam day leer lool di leer xet mel ne weer wu mat sëkk ci ak leeraay. wa kutiba indallahi siddiqa, suñ borom bind ko boole ko ca siddiqoo de. loolu nag moom lu siiw la, lu bari la ci téere yi. day mel ni nag borom Tuuba am na feneen fu mu ko junj ci xasida yi nga xam ne da leen ni tudde Shaabaaniyaat, nga xam ne weeru Shaabaan la leen tënke. xasida yooyu xasida yu baree bari la. xasida gi mu tënke nag madaytu wa sharaatu Shaabaana bishriya, moom daa tàmbali rek wax bismillahi rahmaani rahim teg ci shakara ibadaati naafian bihi abadan, daa ci teg zikkar bi laa ilaha illa allahu wala naabudu illa iyyah muxlisina lahu diin walaw kariha al kaafiruun. loolu tegtal ci ne zikkar bi moom mooy zikkaru weeru Shaabaan wi ñu nekk. kon mat naa farlu bu baax a baax a baax.